السلام عليكم بوكي. السلام عليكم بوكي. يا نيب ما ندي سنت دي لين غرم ما ني سنت ني في ني في تيو تاي جي لا خامتاني متي وون نا لول ديمب متي وون نا لول واي تاي جي نيوم نيو ني سغيل ساغال نيو ناخت لو نو بغون ليب يين نيو كو ديفار دان دان ديم سي ديكي دي روت مي متي نيو امب با 10 دي روت يين سونو بان يين ولا يين سونو بيدو يين ساي بان بي ñu fakkastalu daanu ci souf teew dañuy jogar rek yeen ñi defal tamit ci gil ñu sargal ñu defal ñu suñu yoon bi nga xamanteni suñu jëkkeri dañ daan jall ci fosé ñu leen di pouss ndol yep yeen ñu ko defal tay ji ni ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gëreem wax deug yalla am ñu seen fay bu yalla mi nga xamanteni mom mo am fay yalla len yalla fayal amuñu seen fay wax deug yalla contane nañ seen bu baax wa deuk bi yep contane nañ seen bu baaxa baax suñu amon luñ len fayal wax deug yalla dañ len fay ndax te wax dafa met ñu ñew rek ñu wax len dañ len def lool xam ngeen lool tamit ñu am pass rek ñom ñokoy def te yeen da ngeen am pass ndax mënon nañ wax rek ngeen ni ah ki de waxam jarul ñukay yobbu fenn ba di len dimbali ki waxam kat amuñu ben importance ñi ñu jox ñi xaar bi tamit pour ñu ñew defaral ñu fi ñom tay mo non lañ ko jox rek ñu teye ko xol yeneen ko tayun ko yun ko def naan ah ñi mën naam duñ fi ñewat sax di xol ci liggey wa lool yep defo len dañen ñew indil ñu fi waxatu ñu dara indil ñu yoon bi rek dafa neex waxatu ñu dara ngeen indil ñu ndox bu la ñeemon ci ndox mi rek ta bañ indi yoon bi sax baax da way da ngeen indi lepp ci gil ñu sargal ñu fi mu nekk ni legi suñu auto jëkëri bu ñuy jaal ma sha Allah dañuy jaar ci yoon bi ma sha Allah amutu ñu ben def ak wër gi yaram ndax ta dex gi ni bo fa demé man nga am fébar ndax ci ay village sok yoy yep hein waye def da ngeen ñu indil ñun dañu bëgg wax deug yalla dañu contane wax deug yalla sama xol fess na contane na wa dekk bi yep contane amuñu seen fayda.